L'Observateur mu xëy ak ñun ci histoire soldat yi Sénégal yi faatu ca Mali di ñett mi ngi ñuy nittali seen histoire dem na seeti seen mbokk am na lu ñu wax ci moom l'Observateur dikk na ak ñu nit ci xew-xewu jamono fële ci diwaanu Jaxaay ñaari mbër yoo xamante ne ji cambriolage yu bëri yu xew ci Ndakaaru ak ci banlieue bi nee nañu ñoom la teg nañu leen loxo l'Observateur ñëw na ak ñu nit ci tension politique bi ci réew mi wooteeg jàmm ci jamonoy appel bi waaye ci jamonoy kooru chrétien yi nga xam ne ci la ñu nekk yéen kay beneen mu di enquête li mu xëy di enquête moo di marché public yi ci Sénégal ak niñ leen di doxalee Libération ñëw ak ñun ci bras de fer judiciaire nee na fisc bi dafa coincé Sococim ci lu toll ci 2,376 milliards bés bi le jour ñëw ak ñun ci Ndakaaru ak Paris mu di France ak Sénégal yi déggoo ci ne képp koo xamante ne ji kon réew bu yabal sa ambassadeur ci menam réew say soxna wala yow ma foofu mën ngaa liggéey yéenekaay bi loolu li la xëya Sud Quotidien mën ngaa liggéey kon ci réew ma nga xam ne fa nga teewal sam réew wala sa soxna Sud Quotidien ñëw ak ñun ci nees ci def ba jote ci ay dëkkuwaay nee na logement sociaux yi fii ci Sénégal lu ñu war a lijjanti la Walf Quotidien ñëw ak ñun ci lu mu seetlu mooy ñu ñuy dàqee ci gouvernement bi ab diir ñu jëlaat leen falaat leen dafa jàpp ne kon gars yi dañuy làmbatu te làmbatu ga nag ca kaw la Soleil national ñëw ak ñun ci nees ci def ba moderniser ville yi maanaam dëppale leen ak jamono li ci njiitu réew Macky Sall di xaar song yi ñuy songu tarixa yi Le Quotidien moom la xëyee di ñu xamal ne ci appelu Mame Seydina Limamou Laye ñi nga xamante ne ji ñoo di tarixa yi kon woote nañu ca ngir ñu dakkal lu ni mel témoigné ñëw ak ñun ci wote présidentielle yi 2024 yi nee na waa Yewwi sànni nañu kon juróomi candidat ci arène bi opération wër ndomba la ñu indi Vox Populi indi kàddu yi Thierno Bocoum ci xëtam mu njëkk situation politique bi mu ne mi ngi dànkaafu Macky Sall ak Ousmane Sonko Les Échos xëy ñu xamal ne coowal mbës mi di affaire Sweet Beauté lu aju ci recours ci wàllu cassation loolee ndax kon mën naa retardel procès bi ab laaj la bu mu sampee Idrissa Seck ci xët mu njëkku la Sénégal partem bi di réew mi laas nee nañu machine électorale la bu pan L'Info xëye waxtaanu mu séq ak Pape Mawa Diouf directeur général ASPT mi ngi wax jëmee ci Macky Sall Direct News li muy xëy xamle moo di lu aju ci nganuk Macky Sall ga ca Yoff bi ñuy waajal appel bi kon ca Cambérène gisee suufa Abdoulaye Diouf Sarr mu ne mooy absent bu mag bi Tribune ñëw ak ñun ci ay nomination di ndombay tànk yu ñu tàkkale yoo xam ne jur na ñëgg-ñëggi xol ci conseil supérieur de la magistrature Rewmi Quotidien Antoine Diome premier ministre bu Sénégal moo fa nekk ñu xam ne kon danañu def suñ kéemtalaay kàttan ba képp ku bëgg a yàq jàmm ak démocratie gi ci réew mi ñu jëflante ko ak yow ñu waxtaane wàllu tàggat yaram Ligue Europa record ci la xëy Leverkusen ak Monaco danañu football tey 6h moins le quart mu ne Krépin Diatta ak ñoom Jacobs yi nekk ca Monaco leen rek lañ leen laaj mooy ñu yegg kon ci 8e de finale ñu ñëw ci stade Manchester United ak Barcelone ci Old Trafford mu di ci Angleterre nee na suspense total moo am loole lépp ci Ligue Europa tay bi la sunu lamb la ñu koy jeexale rëg-rëg la xëye nee na ginnaaw ñeenti ndam yu mu am Géejawaay ak benn nul rëg-rëg li mu bëgg mooy dajeeg saa kees daan ko ba noppi dëkk Lac de Guiers 2 Alaaji Babacar. jaajëf Mouhamed bu 8h weesoo